عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني أنا أسئلة عاجلا بسم محمد حتى طمع إلى الكنائن سجوني توعى وحمني وقني على الوراء بسم الكنائن كالسماء والأراضي بهذا وبيا مساكين اليوم أسبان أجيب وصلي بسم حسنتي محمد وصحبه فأهم لنا سبحانه بك حتى سبحانه سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. alam to xadim waale ba do fi wa tu bi wax ñepp ñu ngeen di siara ak ñu way ma liggé do seen wax suñu dafa laaj bu am solo xam naa sax ñëw na fi ci waxtaan yi man naam wax bu suñu nekk ci centre suñ mbokk bu sori ci asar bi suñ mbokk bu ko xam naa laaj bi lu am solo la mooy diggante taxante bi diggante wahdatul shuhud ak wahdatul wujud ndax imam ibnu arabi al-Xaatimi yi ndax loolu ko Ibnu Taymiyya di tuumaal misaal ci ne wahdatul wujud la ma wote wahdatul wujud di moom indo yi ak tubaab yi loolu lañ gëm ci bouddhiste yi ak xel yooyu moom ak jainisme yoga ak gaay yooyu ñoom wahdatul wujud lañ gëm ba ci tubaab bi boo demee ca ku ñuy wax Hegel ab philosophe allemand bu mag a mag la Hegel moom loolu la gëm nga xam ne ñoom dañoo gëm ne yàlla ak monde bi benn lañ xamaa sax dëgg sax ñoom jaaxle rek mooy teqale diggante borom bi ak bind bi ñu xam noonu matière bi ndax xam naa am ci xam ne dañu ragal espace ndox seen diggante yàlla ak li wala temps te bu baax kon day mel ne kon ak suuf day am kon ndax kon day déterminé wu ci temps boo demee ca Ibn Rushd ak Ros ñaan ba muy taxantal ci mbirum kadamul alam bi ba nga xam ne moom lay am xasaar yi tuwaale loon falasifa al-mushrikiin yi kadamul alam mooy boobu demee ba ba quartier dañ daal lahu xadim wala huwa xaadis waaw ndax li ñu ragal ñoom buñ ne xadim la luy tuxoo ci xel ñëw ci xudus sosu loolu kon problème la doon loolu kon ak taxayur la doon taxayur mo municipalité xud al muhdasaat waaw léegi kon ñoom dañ naan alam bi dafa mos a ne ñoom Aflaatoon doon wax ne waaw li ñu tuddee almusaawa bay ñu waxi wal alam veltore dañ fay nekk jiite daal loolu ay problématique la yoo xam ne ci ñoom da leen a jaaxal maanaam yàlla nekkoon fi démb am temps juddu am lu sosu ci temps alam yi ci temps la sosu samaan wal makaan waaye nag boo demee ci kant min maqulat la ci àqul rek al mujarrad la li maqulat rek la temps espace mën a amut léegi nag xel daa mënta xam leen lu nekkul ci temps espace mu ngi ko tuddee kon temps bi moom amut ndax de temps mooy asamaan huwa miqdaaru harakatil madda yëngu madda bi dañu koy temps makaan mooy alxiis allasi tasqulul madda matière bi occupation bi am la ñu tuddee makaan kon yooyu kon moom ay considération rek la léegi nag ñooñu am problème ne wax kon wahdatul wujud boo demee ca al-Mawaaqif lil Iiji ba ñu waxee ba sonn ñoom dañ ne allahu laa huwa daaxilal aalami wala huwa xaarija kon kan nañ ko ñoom yàlla nekkul ci bitti nekkul ci biir mu monde waaye génn ko waaw loolu kon ñoom gàgg nañ kon boo bu ñu waxee noonu kon wahdatul wujud kon ñoom problématique yooyu lañ am
wax dëgg suuxoon nag ñoom dikk bu dee ci islam suñ suufenke yi ñoom daane wax dëgg suuxoon ñoom dañu ne seen jëm ji doomu aadama mën naa am juróom ñetti téeméeri bët ak juróom benn fukk mën na ko am bët yooyu nag li Ibn Arabi tuddee almarayal wahbiya suñu doom dafa tëjee lii daa bi bind ay seetu yoo xam ne moo ko bind maye ko mu am penkat yooyu nag bu basiratu arif billahi bi ne jàkk ca méroir yooyu seetu yooyu day gisandoo lépp loolu kon wax du suhud la xam ne benn yoon da koy gisandoo te jëlee lii yëpp nekk lim bu du jeex moom mu gisandoo ko benn yoon su boobaa moom day far ñu waroon a jàkk ci jant bi rek duutoo mën a gis lu ma jant bi waaw loolu kon lëndëm googu ngay am nga xam ne ñaas bu nga am nga xam ne léegi da ngay fàtte sa bopp da ngay fàtte lu yàlla léegi maa war a ati tëjliyaat ngay xool loolu la ñu tuddee wax de ku suhud am na ku ñuy wax Saïd xawaa ci al-Mustaxlas boobu tamit ca Ihya Ulumuddin wax na ci noonu wax dëgg xaala xaasa la bon xaala xaasa la kooku ab ixwaan la téléphiste waaye dana xaala xaasa la xam ne nit dana dem ba yëg ko xam ne lu yëg la kon du ab théorie comme ni ko bouddhiste yeeg indo yeeg ak tubaab yi di wax loolu ñu wàkkee dala ci ñoom waaye di xaala la yëg la boo xam ne dalay not boo ko bindee nag loola baat yi day xat kalimat da ko tëkkoon xaliqa jiddan léegi nag su boobaa li nga yëg doo am ay baati adduna yu koy wax demal ci alxuraan ni muy waxee naan luxatu majaasi la ndax li muy wax du adduna am xam adduna la am yu wax yoo xam ne alaxira te yàlla mi muy wax bokku ci adduna ak alaxira kon loxo bi muy wax kon luxatu majaasi loxo boo xamante ne dañ koy abal maanaam loolu daal ci tënk moo xam ne ko imaam bi moom suufenke la boo xam ne ci misaal rek Sëñ Tuubaa Ibnu Arabi sëñ Ibnu Amar doomu Sëñ Ibnu Amar ne ba bakkee ne suñu im dugub ñëwee ci sëñ bi laaj ko nag mën a tudd mu ne Ibnu Arabi suñu bi dafa muuñ jàpp ci nopp bi di raay waaye nag Tuubaa dama tudd ko booba demee ci surtout xaadir yi kooku mu ko tudd Ibnu Arabi moom du Ibnu Arabi yi mii ndax kooku xaw ma ko ci ay suyo xam gisuma ci moom si sa xaadir yi gisuma ko ci xaadir yi bi ñooy jàng histoire am waaw ma nekk naa du ko kon du moom xam ne kon sëñ bi tudd ko lu may ne moo xalaat ñoom seen wax yi dafa xat te xaw a niru suñu aada ñoom jokk yi kon sëñ Tuubaa saxalee ko primé kon mën naa andi jéyee waaye ñoom ñu sell lañ ñu tedd lañ seen wax dëgg dafa xut lool sëñ Samba yi lim daa wax lépp ci sëñ Tuubaa damay wax ne loolu coppi ko la woon def sëñ Tuubaa maanaam moom la dégg da ko jàng ba noppi doon ci xoole sëñ Tuubaa noonu baax na it xiraa arab bi wasit la waaye xiraa am xëy ci wasita gën salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu ok kon idaafa bu ñu defaat mooy suufenke ñoom huwal awwal wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim ay boobu ci la ñuy tawili noonu waaw nga xamante ne kon daal kon lépp lu ne tëjëliyaat ci borom bi la waaw mooy awwal mooy aaxir mooy zahir si ngay gis mooy batin lu ne mooma bu dul moom du am waaw ak kenn koy dégg ñoom si seen dégg xool yi xam naa kon boo xoolee it yeneen tafasir yi xam ne kon aay boobu kon ku ko teew dana la lënt. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh